أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه شوي الرضوان والتمكين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara. ma bëgg wax tuuti rek loo xam ne dafa jëm ci Seyxul Xadim radiyallahu taala anhu. ginnaaw ba ma yeesalee sama jëbbalu ci moom ak sama taalibe ak sama cofeel ak sama doyloo ak sama wóolu ak sama nawlo ak sama yaakaar, ñaan sunu borom mu yokk ko li feeg maa ngi dund. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul li ñuy wax rek moom da ngay bëgg a wax sax waaye doo xam looy wax, ndax maanaam daanaka bu fekkee xawees naa mën a wax ne wees na sa xelum doomu aadama ci ay jëfam ci ay waxam ci ay junjëm ak yu mel noonu. waaye jàngat bu ndaw rek boo xam ne lott naa ci sax waaye dama koy jéem rek. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. tubaab yi dañoo ànd ak sëriñ bi fanweeri ak ñett yoo xam ne ci seen loxo la nekk, ñi di ko gardien suba ngoon, mayuñu ko liberté mayuñu ko dara. ñëw Tuubaa sax day ñaan autorisation doo ñëw Tuubaa, te loolu dafa bokk ci lim digale woon ak boroomam subhanahu wa taala ne du ma laaj mukk fuñ ma jëmee, du ma laaj mukk lu ngeen may def, du ma wonk, du ma reculer, du ma def leen luñ ma def rek gërëm naa ngir yow. moom boroomam daf koo jaral ndax sëñ Tuubaa ci ak bëgg julleem loolu moo waral biñ ko yóbbuwaat gànnaar yoon wi xaw a yàgg, ndax fu mu romb rek gis suuf si set moom mu wàcc julli yu bari moo yàggaloon yoon wi. kon ci bëgg julli ak mën a julli kenn gisu ko ci ku mel ni sëriñ bi, ndax fu mu romb rek suuf su set su mu romb rek day julli, fu mu romb rek mu wax ne nañ taxaw, ñu taxaw mu julli tamit ci ay barab yoo xam ne képp ku fa mas a tàbbi sam xel tàggoon ak yow da nga tal leneen lu du julli. bureau gouverneur général de Ndar ca yooyee jamono nga xam ne kenn xalaatu di fa julli, kenn ñemewu ko. ak biñ ko waatee ginnaaw bi Dakar ca gouverneur foofu tamit dafa julliwaat. julli tamit ci biir géej gi waxal ko boppam, nettaleel ko boppam ñi mu yar. kon Sëñ Tuubaa bëgg julli ak mën a julli moom maanaam lim ci def dafa weesu sax takk xelum doomu aadama. bi ci des mooy may gi ko yàlla may gi tubaarkàlla may gi foo ko takk weesu na ko. ndax Sëriñ Tuubaa xëy na ànd ak maam Cerno yor ab kaamilu alquran bu mu bind ci loxoom, ay yitte dab ko ñu di ko wecceeku te moom yitteem yépp mooy jëm ci yàlla. mu ànd ak maam Cerno Ibrahim ndaamal daaru ñuy wër di jaay kaamil boobu mënta jar ci ay dërëm. maam Cerno moom mu àndaloon nga xam ne bi mu jógee fii moom la dénk njaboot gi en 1895, bu mu dellu si waatee 1902 ñu war a gisawaat ci fukki fan ak juróom ceeru saxbaan, loolu ñu di ko màggal ba tey 2023. ci lañu jënd ay photo yi sëriñ bi wax nañ ko doon jaay ci 40 millions. nit ki war a dawal xelam bi Sëñ Tuubaa di wecceeku kaamil bu mu bind ci loxoom wër Bawol gépp jaar fii yoonu suuf di dox, kenn jëndul kaamil bi. tey aw fotom du aw dàllam du ab yéreem du téere bu mu bind du leen lu bokk ci moom lu dul photo boo xam ne dañ ko photo rek. li ci gën a mu tombeeg bis bi nga xamee ne ci la njëkk a gisawaat maam Cerno ginnaaw bi mu ñibbisee ci géej gi. maanaam loolu nit ñi dañ cee war a xalaat, maanaam loolu weesu na sax xel daanaka. lu kiimaane la. maam Cerno mi mu àndaloon di wër ngir mën a jaay kaamil bu mu bind ci loxoom, kaamil ba mënta jar
maam Thierno moomu bis bi mu dajawaate ak moom nga xam ne ci lañ koy màggal muy fukki fan ak juróom ceeru saxbaan ginnaaw bu mu jugee ci tukki bi ñuy jaay ay photos fële ca Lyon ñu jënd photo yi ci 40 millions kon ñi signé woon décret bi génne ko Sénégal mute ak ñi ko waroon la Kalergue ak Merle ñooñu ku leen yeewaatoon tey ne leen sëñ ba ngeen jële woon këram nga xam ne kër ga dara wër ko taalibe yu néew fa nekk moom mi ngeen jël muy peese ay kilo yu néew kenn topp ko ne da ngeen koy tuumurankeel ne da ngeen koy sànk ne da ngeen koy fexeel ne da ngeen koy faat ne da ngeen dox diggante ak boroomam jëlee ko fi 1895 lu ni ngeen teg ko ba teg ko loo xam ne xel sax nanguwu ko moralité nanguwu ko dëgg nanguwu ko dara nanguwu ko diis ko teg sax bàyyi ma def ko ci xeetu mettital xeetu ñeññiital wu nekk ba mënu leen ci moom dara ngeen dellusi ko tey ñi ngi jaay aw photoom 40 millions CFA mooy 48 000 euros mais est-ce que loolu doomu aadama yi ñu ngi koy xalaat Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké dafa waxoon lu am solo dana woon na ngeen sax ci toolub lislaam di ko bay ndax ku sax ci toolub lislaam di ko bay waxtu woo fa jugee du ñàkk moos yàlla sàkk ay jëmm yu continuer ci liggéey boobu waaye waxtu woo saxee ci sa tool di ko bay yow képp boo fa jugee fa lay yem Sëñ Tuubaa dundal lislaam ak jox lépp boroomam ak bëgg yonte ba jeex takk loolu amu ci nawle moo waral tey suñuy jaay lu bokk ci moom jar nag àdduna ak li ci biir maanaam mbir da ngay xool fa sabab ba tàmbalee koo xam ne dangaa yor kaamil boo bind ci sa loxo di ko jaay ànd ak sa rakk muy sa taalibe muy sa lépp mënta jar te li ñu war jaay ay dërëm yu néew la ñu dem ba benn machine ñu tiimeel ko mu nataal woowu nekk aw carton ñu di ko jaay teg ko ci barab yi gën a seer ci àddina tey ci capitalu Europe muy France ci biir Lyon ñu jënd photo woowu ci 40 millions ngir la lan photo sëñ bii la sëñ bii ngeen génne woon fii di ko tuur sàngara di ko dugal ci teen di ko dugal ci puur di ko wacc ci àll bi muy tawti bant yi di ko jam ngelaw li di sotti ci kawam ndox mi di sotti ci kawam tey ña ngay jënd aw photoom ci 40 millions te loolu ci gën a néew na gisaguñ dara moom barab bu mu mas a wàcc julli na fa ñaari rakka door a dem ba mu fay bàyyi ko julli na fa ñaari rakka sëñ bi fu ko julli fekk rek amul déplacé ba ci tegu xeer njaarim Jurbel te bu ngeen ko xoolee xam ne ku ñàkkoon waxtu la maanaam moom léppam da ko jox borom ba desewul waxtu ku jafe woon a gis la tamit ndax nit ñi taxaw ñëpp ñu ngi yër ngir seen jëmm ji Sëñ Tuubaa neexutoon a gis ndax moom amutoon waxtu wu muy dépassé ci àdduna léppam boromam julli woor jàng tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul leneen nooyam yëpp saam yëpp segondam yëpp ci loolu la ko def ku ñàkkoon temps la ba fu mu mës a génn rek nit ñi dañuy kon ngir bëgg koo seen teg ko bët ngir jafe gum jafe du bari mbooloo koy wër de maanaam dafa jafe woon kooku mooy Sëñ Tuubaa dafa ñàkkoon temps bari na ñu ko fi fekk li tax ñu bari na ñu ko fi fekk de mais ñu ci bari boo leen laajee ñaari yoon benn yoon lañ koy gis am na benn jigéen bu waxoon ne man ba ma déggee ñu naan sëñ Bamba dama ne man su ma ko gisee rek man na maa gumba waaye nee na keroog ba ma tegee sëñ bi bët li sotti ko ci ndox ci sama bët yi mat na liitaru ndox te ñu ëpp ñu daan gis Sëñ Tuubaa te mooy su génnee jëm ca jàkka ja lañ koy séen wala bu demee ba taxaw ci palanteer bi ñu bari foofu daan gisee sëñ bu mag bi wala mu taxaw wala jàngale dara joxe leçon ci xam-xam ku ñàkkoon jot la ñu la boromam ak bëgg a julleem nag mënees su koo natt ak fonk julleem mënees su koo natt ak man koo def mënees su koo natt kenn mënu koo natt kon moom li mu amoon lépp jagleel na ko boromam tabaaraka wa taala ci dundam yëpp kon nag loolu jar a bàyyi xel la kon lennam du caaxaan lu tax ci moom dara du caaxaan te lu ne nag ñi ngi dund danañ ko gis fii ci àdduna ndax moom ku boromam may la waaye ku boromam fay la ku boromam fonk la loolu kuy dund danga ko gis gisagu leen dara
wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.